damaa demul dara waaw man ngaa joxe cër nag respecté ñëpp xormaan ñëpp waaye wéeru moom ak yaakaar yàlla moo ko mun taxal mu ne ilaa balaaxan ndere jotal leetar bi xam ne ma yàlla yónni waaw li ma yàlla yónni daal mun naa ko jotal ku gëm nag alhamdulilah ku gëmu jotal moo war rek mooy li yàlla waxoon salaa sama rek yow maanaam njub ak gindeeku nekkul ci sa loxo du koo bëgg mu jub rek mu jub waaye yàlla mooy seet koy na mu jub yow woote rek wa ma ala rasul illa al balaa mu di la wax ne innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yashaa licence da yow li la war mooy woote rek waaye nit ñi gëm la ñàkk la gëm loolu moo si yore aussi moo tax ilaa balaa xam dara jotal daal moo war de mi ne laati ku fi yàlla wari saa laati ak yonent yu ma yàlla jox dégg nga si nit ñi ak si jinne yi yëpp li ma war nag mooy ma jotal rek wari saa laati ak leetaram wa man yax si képp ku may allah yàlla wa rasuloo ak ndawam la képp ku may yàlla nga may sallallahu alayhi wasallam fa inna loo ñeel na ko naara jaanama safara jaanama xaalis dinañu woy biir fu safara fii ak si safara awat ba foofu nag mu ne képp koo xam ne may na yàlla ak noo ko mën a may moo xam ñàkk a julli la comme tamit ak nu mu bëri si jamono nag wala ñàkk a woor la ak nu mu bëri si jamono mooy nga yàlla daal na la leer ne moom safara nga dem fa inna loo naara jaanama xaalis dina yàlla du waxantu de du waxantu de aduna bi neex na de waaye yàlla du waxantu de yàlla mu ne képp ku ma mooy sama ndaw muy salaa salaam na la leer ne sa fay mooy safara fu inna loo naari jaanama xaalis dina fii dégg nga xaalis dina ñu woy biir fii ay safara awata ba faw xaata yi saaraaw ba ñu gis ñoom ñi mooyal yàlla maa yoxando lañ leen dëloon ci mbugal parce que yàlla mën a xalas ne ñoo xam ne man addaa man ana kan addaaf mooy ful naasir nga bàyyi xam ne addaafu dañoo xasamu tadama man huwa addaaf naasiran wa huwa aqalu xadada man addaaf man ana huwa moom addaaf wa dàq ful naasiran mi aji dimbale wa aqalu moo gën a néew xaddalan ci lima dégg nga ñu ne leen mbugal mi daal moo leen diwaloon de xul waxal ne in atit den may xam maa xaribun ndax jege na maa tuwaat leen dëloon am yejxaalu wala def na moom yàlla loo doga ne bi soxla amadoon diir mbugal mi nag xaw ma kañ lay ñëw xaw ma lu jege la xaw ma am na ab diir bu may xam mbugal mi doog a ñëw licence daal mbugal moom dana am moom kañ lay ñëw nag loolu mu ci mbiram yàlla waaw mbugal mi kañ lay ñëw loolu moom ci loxo yàlla nekk waaye loolu moom man xaw ma si dara moo tax ma ne xul waxal in adri déet may xam ak xaribu ndax jege na maa tuaduna mbugal mi leen dëral am yajaalu wala def na lu woo ñeel ko rabbi soo borom amadan diir yàlla de moom xaalimul xay bi moo xam li faatu falaa yisiru dee fu yër xalal xay bi ci lu faatu aadan kenn nee na kumpa kenn xam ku du yàlla li faatu yàlla rek moo ko xam mu ne ilaa man irtada lul ñam gërëm mérite bi ci ay ndaw kon yonantu dana xam lu faatu ndax salaa salama yàgg naa wax loo faatu mu ñëw mu xam nam ko waxe ndax taxaw na si jamono Abu Kubaysi moom ak Aboubacar ak Omar ak Ousmane doy bi yëngu salaa salama répété bi ne ko uskun yaa Iraq innama alayka nabi wa sadiq wa sayyidan la wax te wa sayyidan bañ ko xoolee Omar la ak Seydina Ousmane kii dañ ko ray kii dañ ko jàpp ñun ñëpp dañ leen ray kon wax na loo xam ne ñu xam ba buñ ko waxee ak namee yàgg toog na si kaw fasam daal di jooy nit ñu laaj ko ne ko sang bi lan la mu ne dafa gis ni ñuy rey Ousseynou ca Karbala loolu xam nga léegi nag ni yàlla xamalee sallallahu alayhi wa sallam yii nag noonu la ko xamalee tamit ñu doon sallallahu alayhi wa sallam ndax al ulamaa warasatu anbiyaa te kenn ku nekk kenn nga doon da nga jël si moom daal te gannaaw waliyu yàlla yi ak borom xam-xam ñoo doon yonent yi mën nañoo doon tamit ñu xam xayma ndax léeg-léeg gis nañ loo xam ne boo xam loo xam ne ni bam la koy wax amagul ñu dem ba heure ba dem ba ab diir lan la waxoon lan la waxoon xam dégg nga kon yàlla moo xam lu fàddu ndere ñu gërëm mu nam mu cité yonent yi waaye yonent yi ku leen doon mooy borom xam-xam kon wëli yàlla yi mën nañoo xam xay nga xam xay dégg nga mën nañoo xam xay baa dégg nga loolu muy noonu fa innoo ilaa man irtadaa fa innoo naka lay mbir nga yees na ko dana suuf dégg nga waay yees na ko dana suuf min dee nii di kanam mooy kanam salaa salaam
wa min xat ak gannaawam rasadan malaaka yu koy wut sallallahu alayhi wa sallam yàlla bàyyi ko noonu rek comme neex rek ñoo bëgg a daal ko bëgg ko rek yàlla dafa boole ay malaaka yoo xamante ni ñoom ñoo koy garder ngir mission bi mu bëgg a doxal mu mat mooy li la wax rek ki yàlla sol si yow xam-xam yàlla lay wëttu ba mission bi mu war bi war a mat ci yow te yàlla ko si yow mission ba dana mat ndax yàlla mooy doxal te li may doxal daf koy jaarale si ay jaamam léegi jaamam yooyu nag ñooy doxal mission yàlla bi te mission yàlla foo mu dox léegi nag buy rey borom xam-xam yëpp mission yàlla bi dox te mission yàlla foo mu dox moo tax ki yàlla jox xam-xam yàlla moo lay sàmm ba kenn du mën soo dara ngir mission ma yàlla moo tax mu ne wa min benn di karam sallallahu alayhi wasallam wa min xat ak gannaawam rasadan malaaka la koy wët lii yàlla na ngir na xam an xat ablaqu ba jotal moom sallallahu alayhi wasallam risalaat rabbihim leetru seen borom wa aata peeg na bi maa rabbihim la nekk fa ñoom wa asa takk na moom yàlla kullu seen bépp mbir xam dañ siy lim mbir mu nekk rek yàlla xam na ko xamul lenn lu yàlla xamul xatta xobi garab yi ñaata xob la yàlla xam na ko suuf si ñaata pepp la yàlla xam na ko dégg nga wàññi géej gi ñaata duus la xam na ko doj yi ñaata la xam na ko lu ndawat lu rëy lépp la yàlla xam maam yàlla amul dara lu xamul xam na lii waaye xamul la de dégg yàlla moom loolu daf ñëw yàlla moom lépp la xam moo ne wa ahsa kulla shay'in adada xamul dara loo xam lu ñuy lim la lu yàlla xam na loolu saar woowu jeex mu dugg ci musammil mu ngi nekk madaniya fukki aaya la ak juróom-ñeent ñii ne déedéet ñaar fukki aaya yàlla mu ne yaa ayyuhal musammil yow mi sangu muy salaa salaam xum mi jugal looy jug àllay la guddi gi nga julli jugal guddi gi yëpp dinaa mu ne ilaa qaliilan ndel lu néew a néew nag kon lii ba mu njëkk wax ba ko yàlla njëkk salaa salaam danaa taxaw guddi gi di ko naafila ba mu des tuuti rek mu doog a dem dallu mu dem ba ci mu ne ko nisfu wala nga naafila genn wàll gi salaa salaam mu ji di xaaj guddi si digg bi naafila genn wàll gi noppal genn wàll gi kon qummi layla ilaa qaliilan daa ko naafila guddi gi yëpp ba mu des tuuti aw nisfu mu dem ba ci kanam naafila genn wàll guddi yàlla mu ne ko awul xus wala nga wàññi minu ca genn wàll boobu xëy la lu néew mooy nga xaaj ko ñetti xaaj naafila benn xaaj bi noppalu ñaari xaaj aw sit wala nga dolli ali ca sulus ba mooy mu ñaari sulus wala nga naafila ñaari sulus yi noppalu benn sulus ba kon yow daa yaay seet bu la neexee naafila guddi yëpp am des tuuti bu la neexee nga xaaj ci digg bi naafila genn wàll noppalu genn wàll bu la neexee nga xaaj ko ñetti xaaj naafila benn xaaj bi noppalu ñaari xaaj bu la neexee nga naafila nga xaaj ko ñetti xaaj naafila benn ñetti xaaj noppalu benn xaaj loolu si da baax aw si naane wala nga doon si jëm si ñaari sulus waaye lu mën a xew daal waratili na nga jàng waratili na nga toftale alquran di njàng mu tartilan njàng mu toftaloo mooy rafet xoolal loolu waratili quran tartila booy jàng alquran yàlla mooy na nga ko jàng njàng mu rafet waratili na nga jàng waratili na nga toftale alquran di tartilan ak toftale wala tart ak njàng mu rafet dinaa naka ñun sa nulqi danañu la wax yu xaale ki ci yow xawlan alquran xawlan wax sàkk na du diis alquran bu rawatina salaa salaam bu ko fekkee ci kaw gërëm ndax gërëm gi day mujj góor ngir diisaayu alquran su ko fekkaan mu toog dafay tëdd di lox ñu sangu ko ngir diisaayu alquran inna sa nulqi alayka xawlan saqila moo tax mun inna naasata layli naka waxtu guddi xiye moom naafila waxtu guddi asadu moo gën a tar wat anti dëgg ci taxaw dinaa fi la waa xamte moo gën a jub mukk moo gën a njub xiilan ci wax moo tax dañoo bëgg même jàngal xuraan guddi moo ëpp tiyaaba jàngal xuraan ci bëccëg te it si ngay gën a mën a dallu si ngay gën a mën a teewul alxuraan même boo demee ci fàkkaru tulaa bu Seydi Hadji Malick mooy wax ne benn presse la faye si guddi ëppee na doore benn presse la faye si guddi benn presse la faye boo jàng si guddi dafay toll timi sa faye yooyu jàng ci bëccëg wala moom ko sax léegi li koy war mooy dara jaay guddi moo tax naafila guddi boo bëggee sax ma xamal di yokku del naafila guddi waaw naafila guddi waaye bu mel ni maa rek naafila nelaw guddi bu guddi gi jeex ba nga bare cof ci bëccëg day wàll doon guddi ba mu jeex laal bëccëg kon ku bëgg yéeg si yenn ma xama yi da ngay naafila guddi de di jàngal ko di wér yaa xam loo mën a def kon mu ngi noonu
moo tax mu ne inna naasi'ata layli naka waxtu guddi mooy taxaw guddi dinaa fekk gannaaw bu nit ñi nelawee hiya moom asr moo gën a tar war an ci dëgg wala ci taxaw dinaa fekk di mën a siddal alxuraan waa xamutu moo gën a jub xëy ci wax dina la ka ñeene yow sallallahu alayhi wasallam fi naari ci bëccëg sabhan ak soppandiku tay wen bu gudd nee na bëccëg moom yaa ko moom loolu neex defar was ku tuddal isma bi sa turu borom nee na tuddal sa turu borom te mooy bismillahir rahmanir rahim wa tabatal na nga tagg illi jëm ci jaamu yàlla tab tiilan ak dagg yàlla moomu rabbul mashriqi mooy borom penku bi wal maghrib ak sowi laa ilaaha benn buur illaa huwa yàlla kon na fa taqisu da ngeen jàpp yàlla moomu wakkee muy seen garanti de ki moom penku daal mooy yàlla ki moom sowi mooy yàlla moom nag képp ku bëgg a mucc na ko téye def ko muy garanti muy wakkil si yàlla wax bi mu ñëw Muhammad alaama yaquluna si li ñuy wax mu ngi ñàkk wax gis nga képp ku ngemb pour jaar yoonu mbaax bàyyil xel nit ñi dañuy wax si yow waaye bëgg naa baax bëgg naa mag ñi xawoon te du ma di kaddu mën a xañ mëntu nekk de ku jaar fu mag ñi jaar da nga dégg li mag ñi dégg moo dañoo ne bàyyi si dara wax ne mu ne lurut bàyyi ëmb na laa déggul kaddu gu ñaaw bu nekk rek dégg naa lu dul ëmb na daal xalifa Ibrahima ëmb na loolu laa dégg ah moo jaar yoonu mbaax ku jaar yoonu mbaax da nga dégg lu nekk waaw te li gën a garaaw mooy la ngay dégg si ñaaw ñëpp ña nga bokk ñoo ko teg ña nga bokk si ëpp waaw koo gis mu baax ñi teg si moom lu ñaaw di wax si moom lu ñaaw di ko fexeel soo vérifié ba ci biir mbokkam yaa ko de waaw loolu moo doon dimbu de waaye dafa romb dimbu mu ngi naan lool sëq lool mu départ fekk dimbu daal loolu waa dimbu yow loolu daane mu ne ko sama mbokk ma daane sama mbokk mu ne ko di sa mbokk nu la daane mu ne dañoo dagg ci man benn bànqaas defar si njuur defar si bant bu ñuy téye semiñ dem jël benn pàccu semiñ dugal ko si njuur yi naw gore moom waaye bu doon njuur gi kese la mu daane garab njuur semiñ kese mu daane garab waaye kan moo ko jàppale mbokk kon ko sëriñ boo gis rek wala borom xalaat ju gis rek wala borom deret ju gis ñu koy fexeel du ay jàmbur waa fekkee jàmbur tamit mbokk ma ci biir moom mbokk ma ci biir waaw mbokk ma ci biir mu ngi noonu yàlla ne ko muñal rek waa Màkka nga juddoo foofu nga yaroo foofu nga màggee ba ma yónni la ñii ne say baay ñii ne say mag ñii ne say yaay say tanta ñii nekk say rak dégg nga say doy baay tax ñu dem ba ëllëg dem ba bis jot ñu lay teg kàddu yu ñaaw yi ngir lan yàlla moo la yónni kese loolu mën a wax mu jël loolu nag ñëpp la balaa kon wasbir mu jël xanaa maa yëpp si liñ lay wax jàngi nga ba am xam-xam ñi di commencé di waar sa famille di waar say mbokk kàddu gu ñaaw bu ñu la mën a waxee mu jël wasbir xanaa maa yëpp waaw wasbir xanaa maa yëpp wala nga liggéey ba am xalal dem seen dëkk ñu naan la ak a waane xalal la ñuy jaay te yooyu sax du si dugg wasbir alaa maa yaquuluun mu ñëw rek dégg nga yàlla mu ne wax jurhum nañ leen tong nag ajaran ak tong jamilan gu rafet gis nga képp ku la bañ bu ko bañ de waaye nag na ko téye ko tam ku la bañ bu mu xam si dara bul xam dara looy bëgg a def na ko nangam laa bëgg a def moom daal na yëgal daal tabax nga sa kër ba mu pare na yëg ne tabax nga jumaa ji ba mu pare na yëg ne gas nga teen ba mu pare na yëg waaye bul ko wane ko nangam laa bëgg a def soo ko rombee na yëg soo xamee loo koy may ko soo xamee loo koy waxal waaye nag looy yëg soxal si wàllu privé ma sa mbiram bopp bu ko ci wax dara waaye bu ko noonu la bu ko bañ ndax mbaam bu lu wéqee nga weq ko yéen ñaar ay mbaam kon xajaran jamilan dégg nga waxut nga tong bu ñàkk wax nga bañ ko ci nga ko côté rek bu ko bañ bañ yéen ñaar ngeen xam yàlla mu ne wasar ni bàyyi ma yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wal mu kasi bii ne way wi di bàyyi ma ak ñoom wal mu kasi ak way wi di óoli naamati ñooñ xéwal ñi nga xam ne yàlla jox na leen xéwal bari ñu weddi ma yéen bi yàlla ne yow sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ma ak ñoom wal mu kasi bii na ak way wi di óoli naamati ñooñ xéwal xéwal gi ma leen xéwal ñu war maa sant daal di ma wéddi wa mayrum dañ leen muñal
xëy na lu néew ci jamono keroog Badar ñu weddoon ñëpp daan deew ñëpp dañ leen a rey inna la day naa